salaamaaleykum suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan ci seen télévision nationale bu Sénégal ñu ngi am mbégte dajeeg yéen ci seen émission boo xamee ne émission spéciale la mu wuute ak yeneen yi nga xam ne amoon nañ ci baax di ko daje ak yéen tey nag comme ni ko ñenn ci ñuy ëpp ci askan wi sàkkoo ci ñu dalal kenn koo xamee ne day borom xam-xam boo xamee ne fierté la ci suñu réew mu di Sénégal waaye fierté la ci der bu ñuul di le professeur Souleymane Bachir Diagne nekk koo xamee ne présenté ko du yomb ndax bi ñu lu ñu too li ñuy wax CVM dañu ne li ñuy def daal mooy wolof dafa am lu mu lépp tungu ne du teew ñuy natt ci ëkk professeur ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ismaïla di bëgg lool ci li nga ma fi invité muy suñu ñaareelu yoon ma am souvenir bu neex a neex ci bu njëkk bi. kontaan lool ci dellu si waat. loolu sax mooy sababu tey waxtaan wi ñu na ma séq ak yow. mooy waxtaan woo xam ne xëy na dañu koy sàkk mu lalu ci slaay li nekk xam-xam. ndax du ñu bett ci yow. ndax kii ñu dalal am na agrégation ci bi muy am 23 ans doy na tiitar doy na ndam doomi Sénégal la doy na tiitar doy na ndam waaye it kenn ki nga xamee ne moom la ñuy waxal tey buñ ko laajoon ngir bañ a sori la ma junj ca wax ju njëkk ja ci laay dellu si tungu ne du teew ñuy natt ceeg sa jaar-jaar la ñuy tontu. sama jaar-jaar yomb na mën naa ni daal sama jaar-jaar ñetti dëkk ñoo ci am solo ci man ci fi ma jaare fi ma jànge dëkk bi ci jëkk am solo mooy fa ma dalee jàng muy Ziguinchor fale ca Casamance foofu laa dalee sama école primaire benn bi di Ndakaaru Njaay bii nga xam ne fii laa àggalee sama école primaire amee fii certificat ak entrée en sixième dem lycée Van Vollenhoven léegi mooy lycée Lamine Gueye ñetteelu béréb ba mooy Paris gi nga xam ne bi ma paree lycée Van Vollenhoven foofu laa dem jànge yàlla atte ma mën a dugg ci classe yi ñuy wax classe préparatoire yàlla atte itam ma mën a dugg ci école bu mag bu ñuy wax école normale supérieure mën naa ne daal loolu mooy li nga xam ne li moo nourrir sama formation te ci loolu lay wéyee ñetti dëkk yooyu daal lay tuddee sama jaar-jaar waaw. ki ñu dalal tey mën nañ ne philosophe la baat bi lu mu wundu ak luy maanaam njëriñu lii di philosophie ndax bu ñu nee médecin waaw sunu xel dem ci kiy faj waaw ñu ne maçon sunu xel dem ci kiy tabax waaw waaye diw philosophe la gis nga loolu moo jafe ci philosophie ndax ni nga ko waxee ni ku ci nekk la ngay liggéeyee sa jumtukaay ba leer na soo nee médecin bi di nga ne jumtukaayam kat mooy lii dina seet garab yi nga xam ni mooy faj lii seet la ba xam lan moo la jot mu faj la maçon ba di nga xàmmee ay jumtukaayam da nga ne la mu tabax mi ngi nii tabax na muy kër philosophie doo ko mën a expliquer noonu dafa mel na day fekk ay xam-xam yu taxaw ba pare mu delluwaat ca xam-xam yooyu ne waa léegi xam-xam yooyu lan moo leen lal lan moo leen tëral lan mooy fondement ba xam nga ko xam ni ki da nga fekk loo xam ni taxaw na ba pare nga ne léegi nag damay seeti fondement bi soo yóbboo ne loolu mooy démarche philosophique moo misaalal ko suñu mbokk yi ñuy déglu ci loo xam ne ñu bare ci fii ñu jàng ci daara yi xam nañ ko muy koo xam ni ki ràññee nañ ko torop muy Imam Ghazali gis nga Imam Ghazali dafa doon jàngale théologie kalaam di jàngale fiqh ba bés mu ne waaw man maa ngi toll ci béréb bii nekk lu mel na université ndax fa mu doon jàngale ca Bagdad mooy équivalent wu université yi ñu xam mu ne waaw man li nga xam ni bés bu nekk nit ñëw laaj ma ay masalan ma tontu ko ci mu ne ma nangam bi naka la demee ci diine bi ma tontu ko ci la may tontoo fan laa ko wékk ndax du ma seetaat ba xam base ba lan la certitude bi nga xam ne bi am naa ko ba nga xam ne bi ku ma laaj ma tontu la certitude boobu fan laa ko jëlee gis nga noonu mu delloo ca xam-xam ba di ko seetaat boobu mën nañu ne mooy démarche philosophique démarche philosophique donc loolu la gis nga xale yi def nañu ci ñi def baccalauréat ci fan yi sujet bu xaw a mel noonu am nañu ko day philosophie dafay seetaat loo xam ne bi tabax nañ ko ba pare mu ne waaw li ñu tabax nii lan moo ko taxa taxaw lan moo tax daanuwul wala boog nga ni waaw man nii doomu aadama ne maa ngi xam-xam boobu fu mu jóge xam-xam boobu lan laa ci jublu lan laa war a def fan laa war a jaar lan laa mën a xam lan laa war a def lan laa mën a yaakaar ak
ak lan mooy doomu aadama. muy questionnement boobu ak remettre sa bopp en cause. mu ngi noonu gis nga 4 questions yi ma la posé. benn philosophe bu ñuy wax Emmanuel Kant nee na philosophie yëpp. mooy 4 questions yooyu. ana lan laa mën a xam. ana lan laa war a def. ana lan laa war a mën a yaakaar ëllëg. ak lan mooy doomu aadama. waaw dafa wolof dafa am lu mu léebu ci la ñuy ñëw. mooy daf ne dafa am loo xam ne xëy na xayma ko wala boog natt ko yomb na yombul. muy lu mel ne foi ak raison. benn bu ci ne tey boo ñu ko doon tàqintalal. lu mu wundu. gis nga soo jëlee foi mooy nga gëm. nga gëm di nga sax gëm loo xam ne li gisuloo ko janoowuloo ko moom xam nga léegi nii mënuma weddi ne maa ngi jàkkaarloog yow ñu ngi nii toog di waxtaan. mënuma weddi nii su ma génnoon nii jant baa ngi feeñ ndax ñu ngi ci bëccëg. wala weer waa ngi feeñ ndax ñu ngi ci guddi léegi itam loo xam ne li jàngal nga ma ko te pourtant gisuma ko muy ne ñaar ak ñaar mooy ñeent xam nga ñaar gisuloo ko lu sa xel créé la waaw waaye xam nga ne ñaar ak ñaar mooy ñeent kooku moom wër na la gis nga loolu kooku sa raison loolu la mën a jàpp loo xam ne nag gisuloo ko loo xam ne nag gisuloo ko ñu ne la waaye ba tey xam nga ne am na foo koy xamee xam nga dafa mel na ñaari buntu xam-xam moo am ci ñun benn bunt bi mooy jógee ci suñuy sens muy la ma gis la ma xeeñtu la ma dégg la ñu ma wax et cetera donc sens yi lay dugg see ci ñun beneen bi ci sa raison lay dugg see ci yow mooy mathématiques yi ma la wax mathématiques yi amul fenn du loo xam ne li am na jëmm waaye jëmmam yëpp mooy loo xam ne mi sa xel daf ko tabax waaye su ma la ko waxee di nga d'accord ne loolu kat dëgg la su ma la nee 2 + 2 = 4 di nga ne professeur wax nga dëgg su ma la nee itam taabal ji vert la di nga ne professeur wax nga dëgg ndax ci sa sens lay jaar mu am nag loo xam ne ni jaarul ci say sens jaarul ci sa xel waaye ñu ne la am na foofu la foi di dugg see foi dafa leen sut ñoom ñëpp léegi di nga accorder foi di nga joxe sa foi ci loo xam ne di gisuloo ko loolu nag la diine di laaj xam nga diine bi suñu borom bi tabaraka wa taala di définir ngëm iman daf la wax li nga xam ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm na ko mu ne amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi xam nga allah boobu mu la ne nga gëm ko ak malaayka ya gisuloo leen livre yi wax na la ne nga gëm ne ay livre yooyu ci moom la jóge rusulihi wax na la ne nga gëm ne ci moom moo leen yónni xam nga nit koo xam ni kii da nga ni yàllaa ma yónni yàlla boobu gisuloo ko nit koo xam ni kii da nga ne ay malaayka la wala da nga ne boog loo xam ni daal xaybu la du loo xam ni day dugg ci yow ci say sens du xam ni day dugg ci yow ci sa raison waaye ba tey sa xol nangu ko noonu ko sa xol di nangoo mën nañu ne mooy foi léegi raison toppatoo rek loo xam ni lii moom mooy li ñu mën a gis wala loo xam ne mën nañ ko xalaat loolu moom mu nekk domaine u foi mu nekk domaine u raison li nga xam ne nag gisuñu ko waaye am nañu ay certitude ci moom am nañ ci yàqin loolu muy domaine u foi ngëm-ngëm waaw mu ngoog tey ñoom ñaar nag dañu war a ànd waaw lu tax ñu war a ànd gis nga dañu war a ànd ndax soo nee foi dafa weddi raison dafa mel na da nga ne loo xam ne ni benn partie wu doomu aadama dafa weddi beneen partie wu doomu aadama te soo gisee suñu borom may ñu faculté de raison ak faculté de foi dafa bëgg foi boobu ngëm googu bañ nekk itam ngëmum gumba ndax dafa bëgg toujours raison lal sa foi xam nga wax naa tudd naa léegi imam Ghazali te li ma doon wax li ma doon def allusion léegi mooy livre bu mu bind bu tudd loo xam ni daf lay tàqaleeg njuumte munqiz min ad-dalal délivrance de l'erreur la ko français traduire loo xam ni daal dina la délivrer ci erreur waaw dafa topp raison bi muy wut noonu certitude bi ma la waxoon léegi di wut loo xam ne di dina nekk fondation ci li nga xam ni moom gëm na ko daf ko wut ci sens yi ne léegi xam naa ni sens mooy loo xam ne di gis naa ko gëm naa ko ndax gis naa ko wala xeeñtu naa ko wala dégg naa ko te pourtant sens yooyu mën nañu juum ndax su ma xooloon weer wi nii day mel na balu football te xam naa ne ëpp na fuuf balu football kon sens yi mën nañ ma nax waaye sama raison dina rectifier su ma ko gisee mu toll na ballon football itam sama raison dina ma ne tolluwul noonu de ëpp na loolu fuuf mu ne waaye xam-xamu raison bi itam
ndax mënul jumte dugg ci loo xam ni dama doon raisonner rek mu dugg ci mu ne loolu mën na nekk ba dee léegi kon fan laa mënee am xam-xam boo xam ne bi su ma ko xamee du ma ci am benn sikki sàkk jumte du ci dugg nga xam ne su ma ko xamee dinaa ko xamee xam nga fi mu nekk nii ku faaleen bu ëppal bu lekkoon kaani nii fi mu ne nii dina xam ne lekk na kaani donc soo ko mosee muy kaani di nga xam ne lii kaani la mu bëgg dëgg bu mel noonu dëgg boo xam ne bi soo ko téyee di nga xam ne lii dëgg la boo xam ne amatul benn sikki sàkk kooku dëgg bi nga xam ne bi say sens moo la koy jox mënu la ko may ndax xam nga ne say sens léeg-léeg ñu jum dëgg bi nga xam ne ci sa raison la jaaree mënu la ko may ndax xam nga ne sa raison léeg-léeg mu jum foi ba moo la ko mën a may donc léegi il faut mu mel na foog nga tukki jóge ci sens yi dem ci raison bi soog a mën a àgg ca stade foi ba te moom noonu la def dafa wane ne sens yi kat baax na lool waaye nii la ñuy juumee raison baax na lool waaye nii la ñuy juumee mu am beneen domaine boo xam ne mooy domaine u foi foofu nag la gisee ilmal yaqin certitude bi nga xam ne mi ngi ko doon wut mu mel na léegi il faut nga def parcours boobu moo tax ma ne la foi du loo xam ne dafa randal raison dafa tabax raison ba mu taxaw mu ne copp nag taxaw ca kaw kon daal ngëm gu tegu ci xel moo gën a wér mu nga noonu loolu moo tax mu wér gis nga am na ñoo xam ne ñu soo ne woon philosophie rek seen njort ñaaw dañ la naan philosophie lu muy def ci mbirum ngëm ak et cetera daan ne le professeur daal bu ñu tànkal philosophie da ngay gëm wala nga bàyyi waaye doo fi dugal philosophie su boobaa nga bàyyi sax baat bi parce que baat su fekkee ne léegi mi ngi leen di tàqale parce que nit ñi dañu am erreur ci philosophie dañu jàpp ne philosophie daf lay yóbbu ci ñàkk ngëm wala bokk ci sax noonu lañ leen doon xoolee mooy ñu dara mi ngi noonu loolu lañ daan firee philosophie dem ca sax ba naan yàlla amul ma nga noonu léegi te xamuñu ne soo seetee histoire de la philosophie ñi ci weddi yàlla ñu néew la histoire de la philo soo ko doon seet nii léegi nii nga ne léegi philosophe yi dalee ko ca philosophe yoo xam ni duñu jullit ay ñoom Socrate ak ay Platon ak ay Aristote ba dugg si ci philosophe musulman yi ba génnaat dugg si ci philosophe chrétien yi et cetera ba tey nii soo doon seet ñooñu ñi ci weddi yàlla ñu néew la waaye ba tey ñu bare dañu jàpp ni philosophie daal warul mën a bokk ci mbirum ngëm ndax li fi ñu ko tëralee sax il faut nit comprendre ko yóbbu ci weddi moo tax ñu ragal mi ngi noonu dañu koy ragalee ndax yow tee nga gëm li ñu la wax rek ne la gëm ko te soo lu nekk su fekkee ne lu nekk ngay seet lu ko war a biral lu ko tax a taxaw et cetera soo attuwul léeg-léeg nga weddi li ñu la ne nga gëm ko moo tax frontière ba dafa xaw a jafe diggantewu seet bu ëpp ak diggantewu seet loo xam ne ni dafay tax sa ngëm gën a dëgër seen diggante dafa xat donc daanu ci bi excès dafa yomb moo tax ca day yomb dafay yomb loolu dafay yomb moo tax ñu bare ragalee xel philosophie moo tax ragal xel boobu moo tax léeg-léeg sax du ma sax waxu philosophie parce que baat bi su fekkee ne dafay teqale nit ñi indi ay controverse te nga ko fa bàyyi nga ne rek dañuy seet mbirum xikma mooy sagesse nag doomu aadama yépp yàlla jox na leen faculté wu sagesse amul peuple boo xam ne bi amula woon sagesse moo tax bi nga xamee ni bi monde musulman développé na islam développé xam nga dafa juddoo Makka màggee ci diggante Makka ak Medina bu mujj gi mu jël péninsule arabique bi yëpp après nag péninsule arabe bi nag mu daal di génn daal di déborder ci territoire yoo xam ni ay territoire chrétien la woon muy Syrie di Irak tey ba tasaaroo fépp daal di occuper ay espaces yoo xam ni ñooñu amoon nañu seeni livre amoon nañu seen tradition philosophique amoon nañu sagesse boobu ma lay wax xikma kon boog ñii tuddee seen bopp ay philosophe maanaam ñoo xam ne dañu bëgg xikma dañu bëgg sagesse loolu mooy signification étymologique philosophie ban xikma la ñu mën a am boo xam ne bi dina am solo ci ñun gannaaw ñun am nañu xikma bi nga xam ne moo jóge ci téere yàlla bi ak sunna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye ñett ëpp xel ca ñoom dañu xam ni xam-xam doo ko tëj doo tëju ne man am naa dëgg ba pare kon boog leneen mënul am solo ci man déedéet su doon loolu progrès du am fenn te su doon loolu yonentu islam sallallahu alayhi wa sallam du wax nit ñi wuti leen xam-xam donte da ngeen di dem ba Chine maanaam ouverture daal ouverture baa ngi noonu xam na ne Chine alxuraan nekku fa xam na ne Chine yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wàccu fa waaye yebal na leen Chine donc xikma ba mu leen yebal ci Chine lan la
mën na nekk xam-xamu médecine mën na nekk xam-xamu arithmétique xam-xamu astronomie bi jullit yi jëlee yooyu yëpp ndax dafa am hadis bu ni baatu xikma dafa mel na propriété wu musulman bi la bu réeroon kon fu mu ko fekk rek na xam ni moo ci ëpp droit ku ne maanaam alalam la na ko jël ndax moo ko moom noonu la ñu def bi ñu développé li ñuy wax âge d'or monde islamique ci te xalif yi jamono yooyu di xalifa abbasid yi famille Ibn Abbas ak famille am ñoo jiite woon monde musulman boobu jamono dafa fekkoon ni xikma yooyu leen waroon yëpp ñu daal di ko indi dugal si ko ci monde de l'islam développé ko daal di indi progrès dominer adduna si yëpp ci wàllu xam-xam créer les premières universités ci àdduna waaye nag gannaaw gi dañu ci teg tuuti rek 13e siècle ñun ñii ñu daal di delluwaat ci enfermement wu man maa wax dëgg lii maa ko moom lépp lu ci akimoo lu nekkul lii ma amee nga xam ne mooy sciences religieuses yi strictement rek ñu ne jaahiliya la maanaam du moo dara professeur bu ñu xoolee loolu kon dafay wundu ne maanaam li ngeen di wax ne l'islam dafa war a sukkandiku ci xam-xam maanaam xeex li ñuy wax ignorance waaw pour mu wér mi ngi noonu mën nga ne résumé wu islam yëpp mooy loolu ndax su fekkee ne baat bi ñu jëkk a wàccee ci alxuraan mooy iqra na nga jàng na nga liir waaw nga xam ni islam li ko tax a jóg mooy rek li ñuy wax ni yàlla dafay génnee nit ñi ci lëndëm dugal leen ci leer daf leen di génnee ci lëndëmu ñàkk xam dugal leen ci leeru xam-xam donc xam-xam moo tax diine bii lay jóg ñu fàttali leen ne ki ñu dalal tey mooy professeur Souleymane Bachir Diagne di jàngale ca États-Unis nekk doomi Sénégal goo xam ne comme ni ma koy waxee fierté la di mbégte ci ñun ñu ñëw ci li ñuy wax foi ak raison ban taxawaay la ci destin am gis nga destin dafa di loo xam ni dafa jafe ndax comprendre ko parce que dafa mel na raison nanguwul idée wu destin boo xam ne bi da nga jàppee ne destin mooy fatalité loo xam ne li ñu ne rek daal ala kulli haalin yow sa destin tracé nañ ko mu mel na amuloo liberté wu amuloo ci ay soppi wala yow boog sa pas-pas waaw mu ngi noonu sa pas-pas ak li nga bëgg ak li nga di kii amul benn solo muy loo xam ni dafa jafe gis nga pour wan la jafewaay bi netta lu ñu ne ni xalifa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ba mu jógoon na di visiter ji benn dëkk ca Syrie ànd ak armée ñu dem ba jub dëkk ba nit jóge foofu ne ko dëkk bi de dafa am peste dafa fa déclaré feebar boobu ma nga fa kon boog léegi daal lañu su doon sama sago ngeen wàññeeku léegi werante daal di jóg nit ne ko waaw ñun jóg nañu ci yoon wii jëm ci dëkk boobu nga xam ne soxla moo ñu taxoon a jóg suñu wàññeekoo dafa mel na fi mu ne nii am na lu ñu weddi ci décision wu yàlla parce que day mel na léegi dañu ragal décision wu yàlla peste am na fa waaye ñun ñu ngi doon dem visiter dëkk ba nañu dem rek léegi li nga su yàlla tuddee ne peste ba danañu dal waaye su ko tuddul duñu dal kon boog fi mu ne ni daal yoon dafa war a wax ñu dem maanaam ñu béy ci ndogal ga daal waaw kay comme tracé nañ ko ba pare léegi soo defee neneen day mel na weddi nga ndogal ga am ñeneen ñu ne déedéet nooy gisee dëkk boo xam ne bi peste am na fa fekk amoon na benn saaba boo xam ne bi dafa féete woon gannaaw doon war a daf si armée bi mu ñëwee daf si armée bi ñu ne ko waaw mbir mi di xew na mu ne leen man de dégg naa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ni su ngeen jubee dëkk boo xam ne peste nga fa bu leen fa dem waaye su ngeen fa xasee ba nekk bu leen ca génn Umar ñaar yi taxaw na Umar xam nga moom dëggu su yegsee rek daf koy xàmme ndax moom nitu dëgg la nitu dëgg dafay teel a xàmmee dëgg su koy dégg rek daal di su ne toq ci nopp bi rek daal di ne toq ci xel mi ci xol mi mu ne waa kay wax jàngi noonu xam nga loolu daf ñu jàngal mbiru destin parce que soo ko seetee ci yow waxtaan nga ak ay borom xam-xam yu bari ci mbirum santé soo demee foo xam ne fii épidémie nga fa loo fay wuti taxawal bul dem waaye soo xasee ba yaa nga fa léegi soo génnoon soo atul di nga tasaare épidémie bi xam nga soo ko xoolee ci wàllu xel rek
signification gi noonu. daal di ma ngoog léegi nag soo ko xoolee ci wàllu diggante doomu aadama ak yàlla. mu won la ne man maay borom dogal. loo xam ne dogal naa ko ba pare. waaye nag lu ma bëgg yow nga utiliser sa xel. ak sa liberté. nii ngeen ne dënn ne xamu leen waru leen dem ci dëkk boobu. wane ngeen xel. wane ngeen liberté. kon boog loolu laa bëgg ngeen def ko. terewul man la may dogal naa ko. xam nga loolu histoire boobu daf lay won difficulté wu destin am na ñoo xam ne dañu fataliste rek suñu jógee rek daal ne waaw li nga xam ne yàlla wax na ko rek et cetera. fàtte ne yow doomu aadama dañ la bind ci nga war a sabablu. fàtte ne doomu aadama bi la yàlla sàkkee daf la def xalifatul fil ard daf la def ku ko wutu ci kaw suuf. maanaam la mu def ci yow. defu ko ci malayka yi. def na ci yow liberté boo xam ne bi. liberté boobu dafa bëgg nga utiliser ko. liberté boobu nag àndul ak idée wu destin boo xam ne bi da nga jàpp rek ne mooy fatalité. kon boog daf lay yóbbu ci inaction. kon ndax ndax liberté wu doomu aadama mooy sax liberté wu weddi. may na ko loolu. loolu moo tax doomu aadama mën a weddi xam nga malayka yi mënuñu weddi jaamu yàlla rek lañ leen sàkkee. moo tax ñoom loolu rek la ñuy def ñun nag mën nañu weddi suñu weddee ñoo yées ci ñëpp. asfala saafiliin boobu ñuy wax ca lañ jëm. suñu gëmee nag ak suñu liberté xëy na ñoo gën a kawee yëpp. professeur ba tey dañuy ñëwaat ci wàllu destin boobu nga wax léegi. muy lu mel ne destin. hasard. ak li ñuy dippee coïncidence. ban jàngat nga ñu ciy defal. waaw gis nga hasard ak coïncidence soo atul mën nga ni. soo xamee dëgg mbiru destin. destin rek ci sens noble bi ma wax pas destin wu ki nga xam ne kii fataliste la. mooy yàlla noppi na. ma nga noonu. loolu doo xalaat tellement coïncidence ak hasard. parce que lu nekk di nga xam ni yàlla def na la ci signe di la ci jàngal. di nga dajeek nit wala nga dajeek benn événement. nga ne lii hasard la. waaye soo ko seet li mu la jàngal. dafay mel na kat. da nga waroon dajeeg loolu ndax leçon la bu mu comporté woon boo xam ne bi dafa mel ne yàlla yónnee na la ko. moo tax ay aayawu yàlla au sens de signe. nature bi àdduna fii ñu nekk. daf ñuy def toujours ay signes. yoo xam ne lépp loo gis rek. mën nga ci jàng yàlla moo tax mu wax ci alxuraan ni. yàlla moom xeebul di la jox ay exemple ci ay fourmi. ak ci ay yu sew sewaan. maanaam mu nekk loo xam ne xëy na am njàngale lay doon. mu ngi noonu. waaw te mu war a nekk noonu. léegi bu boobaa. tey boo ñu ko doon jàngatalal. dootul tegu ci wàllu philosophie de xanaa bu boobaa. déedéet dina ëmb nag lu ne. dina ëmb lu ne parce que dana la jàngal yow ci sa bopp philosophie bi nga xam ne bi yaa ngi koy jàng. dina indi façon wu xam-xam bu nekk dina la ko leeral. loolu moo tax moom ci boppam du soppiku. waaye jamono bu ñëw mu wax ak yow. waaw loolu mooy force su texte sacré. texte sacré mooy loolu. ci boppam dafa inaltérable doo ci changer dara. waaye na muy waxee ak ña nga xam ne ñi ñoo nekkoon 7e siècle ba mu wàcce. dina wax ak ña nga xam ne ñooy 8e siècle ñooy 19e siècle ñooy 21e siècle. te day wax ak yow ci sa réalité yi ngay dund mu mel ne sax boo koy interpréter. danaa naan kii kat man lay waxal. waaw kay maanaam daf may joxoñ directement. mi ngi noonu. mais professeur. ñu ñëw loolu dañu yóbbu ci téere boo bind ko ci li ñuy wax Mouhamed Iqbal. bu ñu xoolee yow jamonoonte woog moom. ndax moom bu ñuy gëstu moo ngi judd 1873 génn àdduna 1938. mais mu am njeexital. ci sa gëstu. waaw ba ci sax ci sa doxalin. sax xamee Mouhamed Iqbal. waaw ak ban jubluwaay la am ba nga jël ab téere bind ko ci Mouhamed Iqbal. gis nga yàlla baax na bi nga ma laajee question Mouhamed Iqbal bii ñu waxee waxu texte boo xam ne bi dafay ànd ak yow wax ak yow ci jamono boo ne. ndax Iqbal li ma découvrir ci moom ba ma koy jëkk a dajeeg xalaatam xaw ma woon sax turam. sama papa moo amoon livre am ci bibliothèque am sama papa dafa amoon façon livre yu nekk ci bibliothèque am moom livre rek. ma gisoon livre Mouhamed Iqbal boobu. Reconstruire la pensée religieuse de l'islam ci français la woon boobu jamono tubaab bu ñu naan Eva de Witry-Meyerovitch moo ko traduire woon ci français. te d'ailleurs kooku dajeeg Iqbal ak pensée wu Iqbal ak traduire ko moo ko tuubloo. moo ko dugal ci diine. mu nekk jullit. ba ko liiree frappé wu ma woon noonu yëpp boobu nekkoon naa xale.
bi may jàngale fii ci université de Dakar di jàngale histoire de la philosophie dans le monde islamique da ngay jàngale xam nga période classique bi la ñuy faral di jàngale dalee ko ci ay ñoom Al-Farabi Ibn Sina ba ci Ibn Rushd mu nekk Ibn Rushd mi ngi gaañu 1198 fin wu 12e siècle mu mel na mbir yi dafa yem foofu ci histoire boobu ma fàttaliku ne déedéet am na koo xam ne ki bindoon na loo xam ne am na solo gisoon naa ko ma dellu nag ca moom dellu ca livre am di nga jàng koo xam ne kii dafay mel na daf la leeral loo doon jéem a xalaat te leeru doon ci sa bopp mu mel na léegi dafa tontu ay questions yoo xam ne da nga ko posé sa bopp noonu la sama digganteeg Mouhamad Iqbal bi demee ba ma liiree reconstruire la pensée religieuse de l'islam liir ko ca langue ba mu ko jëkk bindee parce que anglais la ko bind moom indien la woon ci anglais la ko bindee nga xam ne kii intellectuel yi jàngoon ci anglais la doon waxal waxul rek ak ñu nekkoon ci daara traditionnel yi ñooñu la doon waxal mu mel na léegi ak li mu doon wax itam dafa dugg en dialogue ak philosophie moderne bi philosophe boo xam ne bi am na solo trop am na importance bu ñu naan Bergson en particulier ak philosophe yoo xam ni c'est des philosophes contemporains man daan naa jàng seen xalaat waaye bi ma gisee benn philosophe musulman nan la mënee fab seen xalaat ñooñu dugal ko ci li nga xam ni moom mooy diineem trouver inspiration boo xam ne bi dina la leeralal sa propre diine mu mel na démarche bi ma la doon wax ne monde musulman defoon na ko ca njëlbeen ba ñuy dajeeg la pensée rek waaw def na ko léegi ci monde moderne ak philosophie moderne gannaaw man sama formation ci philosophie la woon mu mel na wan na ma li nga xam ne moom lañ doon waxtaane naka la philosophie di mën a approfondir sa foi loolu laa jàng ci moom loolu moo ma boolee ak Mouhamad Iqbal ba ma bind ci moom téere bi tekki nañ ko bu yàggul ci anglais ña nga koy jàngale ci béréb yu bare ci États-Unis alhamdulilah rabbil alamin ma ciy sant yàlla bu ñu xoolee livre boobu dafa am loo xam ne feeñ na ci muy li ñuy wax fidélité ak mouvement muy lu fës waaw fidélité ak mouvement gis nga ñaari couple yooyu maa ngi kontaan ci li nga ko souligner parce que pratiquement mooy message bi xam nga fidélité mooy doo soppiku su ma nee man damay ci yaa ngi doon wax sànq sama njaar-njaar gis nga njaar-njaar boobu foog ma jël benn parenthèse pour wax ne li ëpp solo ci sama njaar-njaar mooy xarit yi nga xam ni yàlla boole na ma ak ñoom dama am ay xarit yoo xam ni ñun ñooy ànd ba ñu nekkee xale yu tuuti ba léegi suñuy doom ñoom mag foofu âge bi ñu amoon bi ñuy xamante ñooñu su ma nee sama fidélité ci ñooñu la mooy xarit yooyu ma jëkk am ñoom laay am ba léegi ni sama ay turandoo ñu ngi ci seen kër kenn ci ñoom laay ndogu jël su ca kanamee incha allah loolu mooy fidélité nga jàpp dara jàpp ko mu continuer waaye léegi est-ce que fidélité mooy rek nga moy ci dara ca na mu meloon munul ne xam nga jamono temps dafay dox léegi kon fidélité mooy soo tolloo ci jamono sangam nga def ci jamono jooju la nga xam ne li moom nga waroon def su fekkoon ne yaa ngi ci beneen jamono ndax fidélité kon boog sa fidélité du rek nga mooy ci jéem naan man de su doon sama sago temps du passé soo ne su ma doon sama sago temps du passé yow feesuloo ndax temps moom dundam jëmmam mooy loo xam ni dafay passé waaye nag fidélité dafa nekk loo xam ni dafay nekk en mouvement dafay ànd ak yow loolu la jàng ci Mouhamad Iqbal gannaaw gi sax jàng naa ko ci ay ñu bare yeneeni borom xam-xam waaye ci moom la ma mbir moomu leeree dëgg ne fidélité dëggantaan ci biir mouvement la ne nekkul ci ne nga mooy jéem a li may wax arc-bouté contre le temps ci français mooy naal nga mooy ne léegi su doon sama sago jamono du soppiku mukk jamono soppiku moo ko tax a ju soppiku la sant dee day am soppiku mooy jamono mooy jamono soo ne jamono dama bëggoon du soppiku mukk mooy dama bëggoon jamono bañ doon jamono waaye nag léegi ci biir soppiku fidélité foofu la ne waykat ba saxan ko ci rek naan ku sa jamono yëngu nga yëngatu professeur ñu ñëw ci loo xamee ne xëy na dañuy ñëw rañaan gi nekk maanaam lu xaw a xëy na lu laaj jàngat muy ñu ne yonent bi jógee na fi dem wuy ji boromam jaar Jérusalem ñu am yu bari yuñ ci wax tey boo ñu koy jàngatal
waaw gis nga li ma ci xalaat. loo xam ni léeg-léeg sama étudiants yàlla nga xam ni dinaa leen di jàngal. dinaa leen ko ci wax ndax am na ay tudd naa léegi ay philosophe kenn ku mel ne Avicenne. bind na benn téere ci loolu sax tuddee ko Mirage Nama. téere wu rañaan bi bu Mirage bi léegi dafa mel na xam nga révélation wu alxuraan dafa mel na soo yóbboo ne infini. moom moo wàcc si ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ca la alxuraan. wàcc see ci moom. Jibril indi ko wàcc si ko ci moom. mu mel na infini moo ñëw visiter si ko moom le fini. doomu aadama daal di ko sol. mu mel na léegi bii symétrique bi la léegi fale descente la woon. tanzil bi ngi noonu léegi nag muy montée bi léegi nag le fini. moom mooy dem visiter ji l'infini xam nga infini moo wàccoon ci le fini. léegi nag le fini yéeg di visiter ji l'infini. lee ñëw indil ñu alxuraan lii bi mu ko defee mu indi julli. mu indi julli ndax ba mu demee ba foofu résultat bi mu indi xam nga loolu expérience la bu doy waar. doomu aadama bu yéeme doomu aadama ci sa finitude. yàlla yéegeele ba nga yegsi ci moom. ah mu ne ba yegsi nga ba jege ba tollu sidratul muntaha te mu ne jàkkaarloo nga ak moom te sa bët mbasul xam nga loolu mooy expérience suprême mu doomu aadama foofu la doomu aadama di nekkee pleinement li mu war a doon parce que loolu mooy destiné wu doomu aadama dafa war a dellu ci boromam parce que foofu la jógee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni ñu jóge ci moom moo tax ñu mën a dellu ci moom dellu boobu nag mu mel na léegi expérience spirituelle boobu tënk na ko ci julli nee ñu léegi yéen doomu aadama su ngeen bëggee participer ci expérience spirituelle bi nga xam ne bi am naa ko ci jógee fii le monde de la finitude àgg ci le monde de l'infinité dajeek sama borom li ma fa jëlee nga xam ne moom ngeen koy jëndee expérience bi léegi loolu ngeen koy jëndee muy julli yu juróom xam nga bu bari woon lool sax bari woon na sax mu di ko wàññilu parce que expérience bu toll noonu soo ko doon weccee julli yooyu naka lay toll bari na waaye ci yërmandeem ak xam doomu aadama nee nañu Moussa moo ko dimbale ba muy waxaale léegi mu daan ne waa léegi juróom ya te terewul juróom ya la ñu ko wàññi yëpp la nga cay jënd moom wàññiwuñ waaw léegi nag loolu mooy surtout signification mirage ni mu wanee doomu aadama ne ko yow doomu aadama li ngay ñàkk solo weesu nga torop lii nga doon weesu nga torop suuf si nga xam ne fii nga fi nekk mu mel ne da nga fi exilé wu fa nga bokk ci dëggantaan mooy foofa te loo foofu li la fa yóbbu mooy sama julli gi mooy julli gi mooy nga jaamu muy teewlu googu nga xamee ne moom feeñ na ci julli mais professeur foofu nag ba tey ci wàllu gëstu boo koy jàngat ci wàllu xel foofu moom doo da ngay gëm rek waaw da ngay gëm rek waaw donc foofa doo fa nekk sax ji jaaxa di natt ci xel te ci biir wax ji moom mu wéral ne maanaam loola kat nga xam ne mooy li ñuy wax voyage nocturne boobu nekkul loo xamee ne dafa tegu sax leeral na ko ca yëf ya ne du gént déedéet waaw donc moo tax gis nga li ñu doon waxtaanee fois foofu am fa solo parce que lu mel noonu gëm rek moo fa la laaj mooy li nga wax kooku moom da nga koy gëm rek ndax suñu la soo seetee modalité pratique yi dafay ëpp xel ëpp na sens ga ëpp na itam xel parce que suñ la nee wax nañ la xam nga tukki boobu tudd nga ko nee nga dafa nekk benn voyage horizontal boo xam ne da nga dem Jérusalem boobu jamono moom la ñu jàppee le centre du monde moo doon suñu xibla ak escale bi am foofu jiite na fa yonent yu bari waaw kay taxawee fa taxawaayu imam soo déggee loolu dafay mel na àdduna si ñu ne monde horizontal bi ñu ne dafa am centre ba mooy béréb bi nga xamee ni bi monde horizontal bi communiqué na ak le monde vertical bi jëm ci suñu borom mu mel na foog nga jaaree ji ci buntu boobu parce que xam nga mënoon nga rek dem directement mu ne la déedéet buntu bi nga xam ne bi daal da ngay dem garage nga dem ba jëkk garage fa ngay jëlee oto mu ne la nag fi nga xam ne fi mooy xibla boobu jamono boobu mooy xibla balaa Makka nekk balaa Kaaba gi nekk xibla mu ne foofu mooy xibla soo ko déggee mooy centre de triage bi nga xam ne bi foofu ngay mën a jaar pour mën a yéeg ñu ne d'ailleurs dafay nekk à la verticale de trône suñu borom bi sallallahu alayhi wa sallam subhanahu wa taala malaayka yi di wër ci trône boobu donc
voyage horizontal boobu mu njëkk def léegi un voyage vertical dafa ëmb yoo xam ni dafa bare. indiqué na la lan mooy le centre du monde. nee nañu ba mu demee yéeg ca kaw. dellu siwaat yépp amoon na bi muy laata ne bëreet. am na potu ndaa bu tuuru woon. balaa mu pot ba di daanu ci suuf. fekk na dellu si nag. xam nga kon léegi voyage bi. lu mu yaatu. parce que jóge ci monde de la finitude dem dans l'infinité. ak ñaata jamono la ko nit mën a def. terewul loolu ñu ne la potu ndaal boobu mi ngi doon soog a laal suuf dafa mel na dañ la misaal ne fraction de seconde la wala bokk. du woon sax ci biir temps. bisimilah ak saa daal. ma ngoog léegi xam nga ñun mënuñu ko dégg. loo xam ne li am na 100 loo xam ni ci. fraction de temps boobu. voyage bu toll noonu mënu ci ne. donc lii moo lay wan ni doo ko tëral ci raison foofu la foi ne. xam nga moo tax premier xalif ni lislaam Aboubacar Siddiq am doole ci suñu diine yu bare. am Siddiq jur na coow sax ndax bi ñëwee foofu la jëlee surnom boobu Siddiq. ndax moo ko wax kay. bu dee moo ko wax ma ngoog mu ne noonu la. xam nga. yow seetuloo ne waaw su ko waxee de donte yoon wi gudd naa déedéet defu ci benn raisonnement defu ci benn argumentation mu dañ ko wax rek mu ne kon noonu la comme noonu la boobu dafa nekk leçon ci ñun dafa tontu question bi nga posé muy foi ak raison dafa soxla ay argument da nga soxla ma wax la ne prémices yi laa tëral règle d'argumentation bi la tëral su ma fabee prémices yi jël règle yi kon boog conclusion bi la ñu war a d'accord noonu la raison di fonctionner kii nag defeewul noonu dafa ne gannaaw wax na ko rek noonu la loolu mooy immédiateté wu foi dafa immédiate raison dafa immédiate mu jur ñu sax ci julli googu mu julli am commentaire yu bari saar yam fa tari sax ba ci ñii ne wax na fa tari na fa xul yaawul kaafiroona donc xul wallaahu ahad donc loolu xëy na sax du nekk sujet débat bi danañu ubbil buntu feneen mais mu am beneen boo xam ne bëgg naa ñu dikk ci muy ñenn ñi ci boo koy jàng di ko xoolaat c'est émouvant mais mu am njàngale mu wéer mu mel ne dafa résumé woon lépp mu teg woon ci tàggoo doog a wane ginnaaw gis nga da nga wax dëgg ndax liy wane ne résumé la dafay laaj nit ñi su waxee wax ba pare laaj nit ñi ne leen ndax la ko boromam bi santoon def na ko ñooñu seede ko ne ko mu nga waaw def nga ko moo tax dafa tënk ci xutbaam bu mujj boobu dafa ca tënk li nga xam ne bi mooy enseignement wu islam te ni mu insister ci mbirum égalité wane ne nit ñi jullit ñi rawatina góor ak jigéen égalité boobu wane ne arab ba gënul keneen ñëpp a yem fa yàlla mu mel na léegi message u égalité ak message u justice sociale boobu loolu la insister wane ne loolu moo doon signification message bi su fekkee ne loolu mot na rek moom wàccoon ak borom gis nga loolu dafa am solo boo xam ne bi islam soo koy seet moo tax ñu naan islam donte soo ne islam amul séparation entre le religieux et le politique waxoo dëgg parce que mën nga ko séparer nit ñi mën nañu doxal leurs affaires humaines selon leurs raisons doxal leurs affaires religieuses feneen parce que état moderne bokkul loolu la laaj waaye lii tax may wax loolu dafa fekk ni justice sociale ak égalité sociale nga xam ne loolu mooy fondement wu démocratie ak politique moo taxoon mu jóg gis nga lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan wax al amin mu nekk nit koo xam ne dafa jub am na réunion boo xam ne bi bokk na ci nit koo xam ne bi néewaloon nañ ko doole ca Makka ndax loi tribal moo meloon noonu soo ëppee nit ki tribu rek mën nga ko néewal doole nit ca Makka ay mbokkam néewal kooku doole daal alal buñ ko waroon fayuñu ko ñu jeunes yi ci Makka réunir ndax révolté gis ne loi tribal bi tuddul ci justice kooku loi du plus fort la ñu waat ñoom ne léegi dañu bëgg justice wàcc si foofu ci Makka ñu fexe ba nit kooku ñu nga xam ne néewaloon nañ ko doole ñu restituer ko ay droit am waaye ñi wane ne droit ak justice moo am solo ci ñoom moom moo leen tax a jóg gis nga ba mu demee ba nga xam ne bi islam taxaw na
ba ñu fàttalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam histoire boobu dafa ne loolu mu fekkee serment boobu ñu jeunes ñooñu def ne léegi la ñuy bëgg doxal justice du ko weccee dara ndax islam yëpp a ngi noonu te loolu xewoon na lu laata lu jiitu islam yegsi mu mel na léegi sermon bi nga tudd muy sermon final bi dafa delluwaat ci loolu vérifier ne message justice sociale bi nga xam ne bi moom mooy alxuraan moom mooy diine bi mu indi yi ci des dafa ko expliquer rek dans le détail waaye signification ultime bi mi ngi noonu mu vérifier ne loolu taxaw na su taxawee rek bu boobaa nag léegi mën na tàggoo Aboubacar Siddiq bi ñuy wax léegi ba ci loolu weesoo ba yàlla wàccee ci moom saar yi ñu ne moom mujj ci alxuraan idaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba yëpp kontaan Aboubacar bënn bëtam bi ñu ko laajee mu ne lii tàggoo na te gannaaw alxuraan ko taxoon a ñëw kii dem na yoonam dem na boobu alxuraan suñu nee message bi mot na dootu fi toog mais loolu moo feeñ sax ci biir xutba bi ndax jàngale mi dem na ba sax dénk naa leen ñaar muy alxuraan ak sunna ci biir it mu dem ci di leeral naan bés a ngi ñëw da ngeen teew yéen ñëpp ci kanamu seen borom ci biir jàngale bi ba tey ci wàllu mais bi muy tàggoo fa la coola ne mooy sois témoin ô Allah que j'ai transmis ton message à ton peuple waaw seede googu waaw ñooñu koy jàngatale kooku lu jafe la xaw ma lu mu ci jublu dëgg kooku moom yàllaa xam lenn laa mën a wax mën naa ko dendale ak loo xam ne ni mi ngi ci alxuraan itam ndax bi ci alxuraan bi ñu waxee ni suñu borom bi dafa ni Insa ndax man maa la wax nga jàpp yow ak sa yaay nit ñi jàpp leen comme ay yàlla daf ko ne waxuma ko su ma ko waxoon di nga ko xam ndax ba nga ma yebalee ci ñoom maay seen seede bi nga ma wooyee man ma ñëw ci yow yaay seen seede gis nga mbir waxu seede boobu moom laay jël nii yaakaar ne mën na expliquer loolu nga wax dafa mel na ku yàlla yebal ci nit ñi léegi kooku mu yebal mooy nekk seede wu nit ñi moom mooy nekk témoin wu nit ñi ñoo ko war a xàmmee ni ci moom leer bi nga xam ne bi mooy wane ni yàlla ko yebal ci ñun bés bu ko yàlla di woo ci moom nag yàlla moom moo des ak ay nitam moom mooy seede léegi nag seede boobu laa ci sama yaakaar laa xalaat ni mën nañu jàpp ne loolu la delloo suñu borom ba ne ko nag bii ma wàccee sa message ba pare nga xam ne bi léegi yow yaa ngi may woo ci yow message ba mot na maa ngi lay ñaan nag yow mi nga xam ne bi yow yaay seede ultime ñoom nga seede ne li ma leen doon li nga ma yebaloon ma wax leen ko wax naa leen ko feeñee it ci biir maanaam sermon boobu saxoo leen julli juróom comme ni nga ko waxee feeñ na ci it aji màkka ci bu ngeen ko amee tey mu mel ne bi ñuy wax rañaan ga teewlu gi war ci julli nga xam ne xëy na genre yéeg la ci boo comprendre donc saar wa nga cay tari taxawaay ba mu mel ne genre répétition lay doon waaw tey boo ñu koy jàngatalal waaw mooy li nga wax julli ba ascension ma nga ca soo ko seetee d'ailleurs lépp loo xam ne bi suñu borom bi sant nañu ko dafa mel na moog julli benn lañu parce que rek toujours ascension lay doon dafa ñuy sant toujours loo xam ne ni dafa ñuy jëlee ci plan horizontal bi ñu ne yóbbu ñu ci un plan vertical fa ñu bokk dëggantaan mooy fa ñu yéegee dellu ci nga xam ne bi mooy jëmm bi war a nekk suñu jëmm fi mu nekk nii mooy exil bi ma utilisé woon sànq day mel na dañu exilé fii foo xam ne fi bokkuñu fi suñu kër dëggantaan nekk feneen ñu war a yéeg ci kër googu xam nga julli wax nañu ne équivalent ascension boobu la mooy suñu waxtaan bu njëkk bi soo ko seetee koor itam am na boobu signification koor di nga woyafal sa yaram pesanteur bi nga xam ne moo la retenir yenn besoins yi yenn envie yi et cetera ñu ne la yooyu yëpp kat dindil lest boobu ba nga woyof ba nga xam ne bi mel na léegi yow dara
retenir tu la fukki fan yi ñu taamu ci koor fukki fan yu mujj yi nga xam état bi ki nga xam ne ki woor nga ba nga tolloo foofu di nga yëg ne am nga daal benn woyofaay boo xam ne bi moom la ñu ci xëy na seenu nga woyofalal itam sa bopp ba nga xam ne bi ay ci zakat léegi aji màkk boobu dem ba ci fi nga xam ne fi mooy centre xam nga ne woon nañ la fu ñu la nee centre boo xam ne bi centre bi ci suuf la rek dafa mel na mooy buntu fa nga xam ne fi foofu la yéegi mu mel na kon léegi su ñu nee dem nga ca kër yàlla donte dañu ko tuddee kër yàlla moom fépp la dëkk comme occupé wul benn point précis waaye ñu ne la foofu kër yàlla la soo fa demee ñu ne la yow ganu yàlla nga mu mel na léegi egg nga ci centre bi nga xam ne bi foofu appel vertical bi di nga ko gis xam nga dañuy wax toujours naan d'ailleurs kaaba gi li ko tiim mooy trône suñu borom malaayka yi di def cercle ci moom ñu ñuy tawaafee ci arche ci trône bi noonu ngay tawaafee yow ci kaaba gi itam mu mel na donc léegi yegg nga ci centre horizontal bi nga xam ne bi verticalité moo ci nekk mu mel na léegi ibaadaat yëpp yi ñu sant yëpp ñu war ko def daal bu ci nekk rek yëkkati doomu aadama la ci jublu donc yooyu pour ñun la du pour yàlla waaw professeur foofu moo ñu yóbbu ñu fàttali ne ki ñu daal tey mooy professeur Souleymane Bachir Diagne di jàngale ci université Columbia bi nekk ci New York mais professeur foofu dañuy indiwaat ci loo xamee ne xëy na li ñu am tey yombul ñu gën la gërëm gën la sant ci li ñu ko nangul ndax ku am li ñëpp bëgg bu la ko yàlla mayee da ngay sant boobu waaye yàlla bu ñuy xool maanaam lenn ump ko ci jaamam est-ce que maanaam natt ngëmu nit ba yóbbu ko ci koor yóbbu ko ci nangu ndogal yóbbu ko ci yooyu nga xamee ne xëy na dafa am leneen loo xamee ne maanaam dañ la koy teg te yàlla moom bu ñuy xool dara ump ko xëy na man mën na maa dugg ci sama néeg def lu ump Cheikh Sadibou waaye mënumaa def lu ump borom bi maanaam comme ni nga ko waxee du yàlla du koo xam ne da nga koy wutal foo koy teg rek mu ngi fépp te loolu tey boo koy natt ci wàllu xel waaw gis nga loolu moo tolloog li ñuy wax ihsaan xam nga bi ñuy définir ihsaan bi ñu définir islam dañu ne mooy nga def 5 piliers yi wax iman wax nañ ko sànq yi nga war a gëm contenu wu foi ba ñu ne ihsaan soo koy misaal ci hadis bi dafa ne nga jaamu yàlla mel na yaa ngi janook moom te kat nga xam ne soo ko gisul itam moom mi ngi janook yow xam nga yow léegi ñu ngi ci weeru koor waaye su la neexoon am béréb boo xam ne mën nga fa dugg jël sa benn hamburger daal di lekk fomp sa gémmiñ waaw léegi su fekkee ne Aliou Ndiaye gisul la rek xayrun foofu moom yaakaar nga ne sutura mi ngi foofu xam nga léegi yow yaakaar nga ne su la nit gisoon di nga am kersa léegi soo xalaatee ne suñu borom bi ci boppam mi ngi lay gis te loolu mooy ihsaan su la wóoree ne mi ngi lay gis ni yow xam nga ko foofu ngay ëppee ci kersa encore kon foofu waxuma la sax doo lekk hamburger ba waaye xalaat ba sax da nga ci daal di am kersa ndax xam nga ne moom xalaat ba moo ngay janook moom yenn doomu aadama ay gaay ñoom gisuñu la ngay kii mën nga woor suba ba ngoon fekk fi mu ne nii sa xol moom woorul dara mi ngi jaxasoo mi ngi xalaat façon yu ñaaw yu nekk mi ngi koy xalaat waaye ba tey am nga suturawu kenn janoowul ak loolu gis nañu rek ne lekkuloo naanuloo suba ba jant soo waaye yàlla suñu borom moom yooyu yëpp mi ngi janook moom léegi kersa ba ngay am ci ay doomu aadama gis la ngay ci weeru koor ngay làqu ci béréb di def yëfu ndóoyeen kooku boobu war nga am bu ko ëpp fuuf boo xam ne bi c'est même pas comparable ngi xalaat ne ci suñu borom bi kat mi ngi janook yow ndax su ma amoon ñàkk fayda bu toll na wooruma ma am bokk au moins fayda boo xam ne bi du ma ci làqu du ma ko nëbbu waaw professeur ñu ñëw ci loo xam ne wax nga ko yow yaa ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un muy loo xamee ne dee mënta ñàkk waaw dañu ko féetalee ci dee te muy noonu parce que ki nga xam ne ki moom léegi gaañu na lu jébbal ko boroomam warul moo tax ñun jullit d'ailleurs dañu lu ñuy jàkkamte lu ñuy teel a def la waaw wute nañ ceeg suñu mbokk yu bare yoo xam ne ñoom danañu ko denc nit ki kileeg nangam ak nangam parce que baat boobu moo tax nit ki moom su xasee ba génn àddina rek
jébbal ko boroomam mën nga ko rek bañ féetale rek forcément ci dee ndax wane na la ni li tax nga war a dellu si ci man mooy li nga xam ne bi da nga ko jóge ci man procession boobu ñu nga xam ni lépp dafa jóge ci moom moo tax lépp day dellu ci moom moo tax ñu ne d'ailleurs loo gis rek désiru dellu ci yàlla mi ngi ci moom moo koy mouvoir doomu aadama li tax mu mën a xam suñu borom c'est que suñu borom dafa poser markam ci moom donc du toog mukk te amul inquiétude fa mu jógee ak fa mu war a dellu léegi mën na juum ci désir bi koy travailler mën na ci juum defe ne moom désir boobu désiru xaalis la que su amoon xaalis bu bare dana tax loolu am satisfaction mu am satisfaction ci loolu wala su amoon ay lu bare loo xam ne mbiru àddina daal dina satisfaire vide boobu muy sentir ci moom te vide boobu appel boobu nga xam ne mooy appelu yàlla dara lu dul yàlla du ko fees moo tax nit dina daw di kër-këri wuti am alal waaye bonheur ba mu yaakaaroon ne alal dina ko indil du ko indi parce que dafa juum ci nature désir bi nga xam ne bi moo koy traversé moo koy agir te désir boobu li ñu jóge ci yàlla moo tax marque bi mu ngi ci ñun te dafa nekk ci lépp loo xam ne sàkk na la moo tax ñu ne ñax yeeg jaww jeeg montagne yeeg ñoom ñëpp ñu ngi sabal suñu borom ñu ne sabaa lillahi maa fi samaawaati wa maa fi lardi lépp lu nekk ci kaw suuf ak ci biir asamaan mi ngi sabal boromam parce que ñun lépp lu mu créé rek porté nga marque Dieu ñun nag la désir boobu di jaar ci suñu xel loolu moo tax loolu moo def taxawaayu doomu aadama loolu moo tax mu ne karam naa bani aadama dañu ko dañu teral doomu aadama loolu daal laa koy mooy la yàlla li suñu borom bind yëpp moo tax jaama nga ko ci gën a inna lillahi gannaaw ci moom la ñu jógee inna ilayhi raji'un désiru dellu ci moom dafa ñuy travailler donc xam nga kii weesu na rek loo xam ni da nga koy wax su nit dee waaye nag loolu la ñuy wax ne rafet na soo déggee ni nit dee na nga jubalee wax jooju ci loolu wane ne daal kii nekkoon na fi ba jóge na fi fa mu jógee itam ca boromam la dellu. Professeur ba tey ci biir wàllu gëstu ñu am njàngat gu ñu sàkku ci yow muy li ngeen tuddee traduction à la création maanaam traduire la parole de Dieu. am foo xamee ne xëy na danañu fa mën a yóbbu bu ñu liiree ku mel ne Cheikh Ahmedou Kane. ci Samba. waaw gis nga kooku. waxee ko. na mu ko waxee. xam nga page yu njëkk yooyu ci l'aventure ambiguë dafa am doole. xam nga livre góor gi Cheikh Hamidou Kane boobu. dooleem mooy toujours soo koy lire da nga ciy gisaat lu bees man léeg-léeg ma jàngale ko. te saa yu ma ko liiraatee rek gis ci lu bees. foofu nag passage boobu dafa di passage bu important parce que ni maître d'école coranique bi punir élève bi nga xam ne moom la gën a bëgg ci ay élèves. ndax na ko léegi. baatu yàlla boobu mu wàccee lu toll na parole infinie boobu ñu doon wax mu wàccee ko ci benn être fini indil la ko munu nga bëgg ko négliger ba di ko wax noo xamee ni bi du noonu da nga ci war a jubal sa làmmiñ nu mu gën a jubee nga wax ko nu mu gën a sellee et cetera kooku dafa am solo parce que loolu moo tax ci li intervention bi ma defoon te nga ciy def allusion ma waxoon ci loolu ndax sooy seet traduction li ñuy wax traduction nga tekki dara première traduction mooy loolu yàlla fab kàddu boppam tekki ko ci kalaamu doomu aadama parce que arabe dañu naan la langue sacrée waaye lu ko tax a sacré li Coran wàcc ci moom lu jiitu loolu du woon langue sacrée langue la rek comme yëpp arabe ci boppam gënul benn làkk gënul wolof ba gënul bambara ba gënul séeréer ba gënul anglais ba donc soo ne d'ailleurs naan mooy la langue de l'islam c'est pas vrai c'est la langue du Coran waaye langue de l'islam bépp làkku doomu aadama langue de l'islam nga su fekkee ne làkku doomu aadama nga waaye mu mel na yàlla dafa fab traduire lu parole infinie dugal ko ci benn langue humaine finie moo tax mu nekk la première traduction ñun la waxal parce que suñu doon expliquer jëmmam na mu mel moom suñu borom duñ ko mën dégg ndax naka ngay déggee comme doomu aadama jëmmu suñu borom waaye mu ne léegi ci seen làkk ak ci seen ni ngeen di déggee noonu dinaa ci wax ak yéen loolu moo tax ma tuddee baat boobu traduire la parole de Dieu léegi du rek nga traduire ko léegi jëlee ko ci arabe tekki ko ci wolof tekki ko ci yeneen langue yëpp parce que Coran traduire nañ ko ci langue yëpp waaye itam nga bàyyi xel
traduction bu jëkk ba nga xam ne bi mooy la traduction de la parole infinie de Dieu dans la langue finie de l'être humain kooku mooy exemple traduction dëgg professeur actualité bi moo ñuy yóbbu ci lu mel ne tey li am muy bu ñu xoolee ni jamono tëddee mu li tax ñu bëgg ko jàngat ak yow mooy li mu dugg ci wàllu xam-xam muy li ñuy wax voyance ay pratiques yoo xamee ne dem na tey ba dugg tey ci biir université ñu am luñ ko méngalee la yooyu tey boo ñu ko doon jàngatalee wala boog tey est-ce que mën nañoo jàpp ne réew mi kat dafa war a toll boog ci ñu ndëppal ko boog bu ñu xoolee pratique yu mel noonu. doy na waar de wax que pratique yu mel noonu xam nga léegi nii ci suñu waxtaan. dañu wax foi wax raison. wax ne ñaar ñooñu ñëpp doomu aadama daf ko war a fonk. da nga war a fonk raison ak rationalité. loo xam ni daal raisonnable rationnelul. xel mënu koo nangu daal xel mënu koo nangu da ngay xam ne lii warul mën a dëppoo ak diine bu sell. dégg naa sax am na ñoo xam ni da ngay léegi gisaane ci téléphone da ngay téléphoné di wax naan yaa ngi gisaane. waaw. ak effectivement moo ñuy indi yoo xam ne nii yu bari nit da ngay mën a jàpp sa raison ak jàpp sa foi muy raison mayu ñu ñuy dugg ci yu mel noonu muy suñu foi diine yi nga xam ni moom la ñu woote ne moom la ñu gëm muy diine islam pour musulman yi di diine chrétien pour suñu frères et sœurs catholiques yi mayu ñu ñuy bàyyi suñu bopp daal di dugg ci ay feneen waya waaw mais léegi li nga ne mu mel na dañu war a dëppal société bi mu mel na effectivement loolu dafay nekk toujours si ñu benn société boo xam ne bi c'est une société malade c'est une société boo xam ne bi jaxle na jaxasoo na waaw parce que jaxle jaxasoo gis nañ ko ci ay anam yu bare damay joxe toujours misaal ni le monde antique le monde gréco-romain bi mu laata màbb bi nga xamee ni bi léegi empire ba mu taxawaloon mi ngi màbb di écroulé wu société ba jaaxle dañu jékki-jékki woon def seen benn yàlla bu bees muy déesse fortune fortune mooy chance daal di ko jaamu mu mel na léegi dara dootul loo xam ne bi da nga koy liggéey topp ay voies yoo xam ni balisé nañ ko nga topp ko tabax sa dara waaye da ngay seenu chance opportunité moo tax ngay dugg ay voyance ak mu ngi mel ne ay kuy gisaane ay numéro bu fas wala yu demee noonu mel na léegi néewal nga liggéey ak effort li nga seenu mooy ay chance mu mel na it mën naa jur nattu sax ba ñuy seet waaw dana jur nattu mooy dañ koy dégg ne bi waa Saddoom bëggee sax ci maanaam ak ngóor jigéen bu daal dafa dëppoon suuf ci kaw góor ak jigéen professeur ñu ngi lay gërëm di la sant di wax ne am nañu mbégte di gërëm aussi sa waajuru jigéen di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd may ko wér jàppale ko taxawu ko ndax suñu lépp la di ko ñaanal bu baax a baax donc yéene ji nga ci am suñu borom matal ko waaye yéene ji nga ci amit suñu borom matal ko suñu borom yokk fanam may ko mu dund ba dund sàppi ko bokk na ci di gërëm Ramatulaay di sa sœur sa taalibe la comme ni mu koy waxee sa donga daara la mais daal am nañu mbégte ndax ku mel na yow sagu réew mi nga sunu tiitër nga sunu lépp nga ngay royukaay it moo tax jamono joo xamee ne xëy na at mu jot léeg la ñu sàkku ci daje yow doonte jot gi mayu la ko mais ñu ngi lay gërëm di la sant di jox sunu mbokk yi nga xamee ne ñoo ñu doon seetaan ki ñu doon dalal mooy professeur Souleymane Bachir Diagne di borom xam-xam bu ñu rafetlu ñoo ngi leen sant di leen gërëm di leen jox dox daje beneen yoon jërë ngeen jëf